هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ñi leen jiitu woon tooñ ya ñu defoon la leen jotoon ñoom it bu ñu génn ci lii loolu moo leen ciy fekk si. qul waxal yow yonent bi ne yaa ibaadi yéen samay jaam allasina ñi nga xam ne asrafoo ëppal nañu ala anfusim seen bopp laa taqnatu bu leen naago min rahmatillahi ci yërmande yàlla inna allaha naka yàlla yaxfiru dana jéggal asunuba bàkkaar jëmeen yépp innahu naka moom yàlla huwa moom dong alxafuru mooy jéggalekat bi arrahimu mooy aji yërëm bi ay bi doon na ko junji ak ci suratul furqaan ci Wahshi mu nekkoon benn waay boo xam ne yonent bi daf ko doon xoo ci diina mu ne yow yonent bi sa diina ji man manuma cee dugg waaw ndax yow li ngay tere yépp ci rey nit ci njaalo ci bokkaale man yépp def naa ko waaw Wahshi yu moo rey Hamsatu ibnu Abdul Muttalib kere Uhud moom moo ko rey yonent bi ne aaya wàcc na ila man taaba wa amana wa amila saalihan ndare koo xam ne dafa tuub jëf lu baax waaw ila man taaba wa amana wa amila amalan saalihan ndare koo xam ne dafa tuub ba noppi di def lu baax gëm yàlla mu ne ko sa condition yi dafa bëri man jàpp naa ne duma ko man ndax danga wax ne tuub gëm yàlla tey def lu baax ci la aay bi wàccee nag ne bu leen naago yéen leen nga xam ne da ngeen a ëppal ndax li ngeen def ci lu bon dafa bari te benn bu rekk rek war naa mën a yóbbu nit safara bu dee rey nit la bu dee njaaloo la bu dee bokkaale la daa taqnatu min rahmatillah bu leen naago ci yërmande yàlla ndax yàlla dana jéggale bàkkaar yépp innahu huwal ghafurur rahim mu ne ko léegi ma mën na maa tuub foofu nag la tuubee ba mu tuubee nee nañ moo rey Musaylimatul Kasaab bi doon woote ne yonent la moo tax daan na wax ne bi may nekk ci kéeféer ga maa rey ki gënoon ci jullit ñi bi ma nekkee jullit maa rey ki gën a bon ci kéeféer si moom daan na wax loolu kon yàlla nee na dana jéggale bàkkaar yi yépp waaw bu leen naagoo loolu li muy wane nag mooy yàlla daf lay yaakaar dafa bañ nit ki nekk ci lu bon nekk ci lu bon nekk ci lu bon ba jàpp ne moom fi ne nii yàlla dootu ko yëgal déedéet gis nga sa bàkkaar lu mu bari bari lu mu ñaaw ñaaw loo tooñ tooñ njëggalu yàlla ëpp ko ab jullit du naaw dégguma maanaa ma jarate aaya bi leeral dafa mel ne am na lu ma jot dégg ci li muy wax yàlla def na qul waxal yow yonent bi yaa ibaadi yéen samay jaam allasina njaam ñi nga xam ne asrafoo ëppal nañu ala anfusim seen bopp wala anfasoo tooñ asrafoo tooñ nañu ala anfusim seen bopp aywa xam nga yàlla moom kenn mënu ko tooñ waaw gis nga lépp loo def moo tax walakin laa yaslimuuna walakin anfusahum yaslimuuna toujours yàlla loolu lay wax tooñ sa bopp ndax la nga def yàlla moom daf la ko tere c'est parce que baaxut ci yow saa yoo ko defee jàpp ne yàlla nga tooñ parce que digal na la nga bañ la la ci yow lay këpp kon yow sa bopp nga tooñ moo tax toujours yàlla def naan ala anfusihim asrafu ala anfusihim mais tooñ na yàlla man ma yàlla kenn mënu ko tooñ parce que la nga def moom du ko wàññi dara waaw du ko wàññi dara léeg-léeg tooñ yi mu xem ci yow mi ko def léeg-léeg mu romb la dem ci keneen boobu nag moo gën a garaaw waaw li nga def xem ci yow moo baaxut mais moo tane bu fekkee tooñ yi da nga cee dugal keneen masalan waa ji naan sàngara
boppam la tooñ mais tooñu keneen waaye waa ji rey nit tooñ yi romb na ko dem na ci ñeneen ndax ki nga faat tooñ nga ko ñooñu kooku ay mbokkam tooñ nga leen amaana kooku soutien de famille la woon tooñ nga ay doomam tooñ nga ay soxnaam boobu mooy gën a garaaw bi nga xam ne ci yow képp rek wax la ku li xaalin aay bi jubluwaay bi mooy jaam bi lu mu mën a def ci ñaaw téef bu mu dem ba naagoo ne yàlla dootu ko yërëm na tuub dellu ci borom dañ ci nettali benn xisa ci benn waay boo xam ne dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent 99 personnes la rey dem ba mu yàgg xelam nekk ci tuub ñu boole ko benn boroom xam-xam mu dem ci boroom xam-xam bi laaj ko ne ko man de dama rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent waaye dama dem ba mu yàgg ma tiit daal dama bëgg tuub ñu boole ma ak yow nag ma doon laajte ndax su ma tuubee yàlla dana ko nangu wala du ko nangu ñu ne boroom xam-xam ne ko yàlla ne ku rey benn bakkan safara nga jëm yow nga rey juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yow boo tuubee yàlla du la jéggal mu ne ko comme man safara laa jëm ma yóbbu ma mottali la rek téeméer bi mu rey waaja mu mat 100 léegi comme man safara laa jëm man jeexal naa ci aljana yow moom xam nga koy netti waaye dootul yow mu rey kooku ñu boole ko beneen borom xam-xam mu del demaat ci kooku ba mu demee nettali ko ne ko man de damaa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ma bëggoon a tuub ñu boole ma ak benn borom xam-xam ba ma demee nag ba ma ko laajee nee na su ma tuubee yàlla du ko nangu parce que yàlla moom benn bakkan rek la ñu wax ko rey safara nga jëm man nag rey naa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ni ma yàlla du ko nangu ma far ko rey moom muy léegi muy téeméer léegi nag dama doon laaj ndax bu ma tuubee yàlla dana ko nangu wala du ko nangu mu ne ko boo tuubee yàlla dana ko nangu waaw waaye nag nii ngay def fii nga doon moyee yàlla da nga fiy génn dem ci suuf soo xam ne mosoo fa mooy yàlla mosoo fa taxaw nga tuubee ji foofu boo ko defee yàlla jëgal mu génnee fii jëm foofu bi muy dem ba ci diggante bi mu dee jotul ak ñu ne malaake yërmande yi dawal si waa ji malaake safara yi dawal si waa ji ñu daje ñuy ko xaccoo waa safara ne kii safara la jëm téeméeri nit la rey ñeneen ne leen kii nitu aljana la parce que da doon tuubi ñu ne yàlla na leen da ngeen di natt fi mu déparé ba fi mu toll ngeen natt fi mu toll ak fi mu jëmoon su fekkee dafa gën a jege fa mu jógee kon jox leen ko malaakay safara yi su fekkee dafa gën a jege fa mu jëmoon jox leen ko malaaka yërmande yi waaye ndeke waaj fi mu gën a jege mooy fi mu jógee foofu la gën a jege te buñ nattee ba pare kon waa ji dañ koy delloo malaakaay safara yi safara la dem bi ñuy natt ñu ne yàlla dafa ebal Jibril mu ñëw dëgg suuf si affaire par raso maanaam diggante fi mu jëm ak fi mu toll mu rasu ba jege wante lool bañ na téefale jox ko malaaka yërmande moo tax loolu mooy dëppoo aaya bi wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallah wa rasulihi suma yudrikuhu l mawtu faqad waqaa ajru yàlla ne képp koo xam ne da nga génnee sa kër di gàddaay xàggagu la fa nga jëm dee ci yoon wi sa pay pataabi na ko gis nga moo tax fi ne waa ji bu jógoon ne damay tuubi jëm ca jàkka ja àggul oto fël ko mu dee day dem sax day dem aljana waaw gis nga ko kii waaw yéene bi te amul benn bàkkaar gannaaw bu mu tuubee yow bëgg a expliquer rek mooy yàlla yërmandeem ji mbaaxam gi moo ëpp mbonom nit moo ëpp bàkkaaru nit waaw li bon daal mooy bañ a tuub nit ci rek bañ a tuub ba dee fekk la ci
loolu moom baaxul waaye daal bàkkaar bu waaye mu def tuubal rek borom bi yéene nag ne boo ko defati ba ko yéene na dootuma ko defati ci sama dund bi waxuma ba ne tuub naa ba noppi tabaxu la loolu du tuub laa taqnatoo bu leen naago min rahmatillah ci yërmande yàlla inna allaha naka yàlla yaxfir dana jéggale asunuba bakkaar yi jamihan yépp inna woo na ko moom yàlla huwa moom dong alxafuru mooy jéggalekat bi arrahimu mooy aji yërëm ji wa anibu na ngeen tuub ila rabbikum jëm ci seen borom wa asnimu te ngeen womatu law ñeel ko ngeen jébbalu ci moom min qabli an yatiyakum avant mu leen di ñëwal alxasaabu mbugal su ma topp laa tunsaruna des leen dimbale tuub leen balaa dee di ñëw wa tabi'u na ngeen topp sanama li gën a rafet ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilaykum ci yéen min rabbikum mu bàyyi ko ci seen borom min qabli an yatiyakum avant mu leen di ñëwal alxasaabu mbugal baxtatan ci mbetteel wa antum te fekk yéen laa tash'uruna du ngeen ko yëg waaw topp leen li gën a rafet li ñu wàccee ci yéen mu jógee ci seen borom avant mbugal di ñëw te mbugal buy ñëw amaana du ngeen ko yëg ndax da leen di bett an taqula ngir bañ mu wax nafsun benn bakkan ne yaa xasrata woo naa sama perte xalama farattu ci li ma sàggane fi jambilaay ci wàllu yàlla wa in kuntu naka nekkoon naa lamina saaxirina bokk ci wéy reetaan yi man dama daan reetaan islaam ak ña ca nekk ak jullit ñi waaw ricc naa ko nag bis ni tey aw toqalo wala muy wax naan law an allah bu fekkoon na yàlla xadaane gindi na ma la kuntu konoon danaa bokk minal muttaqina ci way ragal yàlla yi bu ma yàlla gindi woon na kon danaa jub yàlla junj naa ko sànq yàlla pour mu gindi la yow yaay sabab la waaw sabab bi mooy jiitu aw toqalo wala muy wax moom bakkan bi hina tara waxtu bu gisee alxasaaba mbugal ne law ana lii aka neexoon mu ñeexal ma karatan ak dellu ca ëddina ay bu ma yàlla dellu woon ëddina kon fa akuna danaa bokk minal muhsinina ci way rafetali no ko danaa def lu rafet waaw te xam nga ne delluwaat ëddina mun te nekk balaa aha kay xad jaa at ka ñëwaloon na la ayati samay kéemtaan fa kasabta nga wéet di bihaa ci moom yow li ngay demandé léegi amoon nga ko waaw samay kéemtaan ñëwoon na yónni woon naa la téere yónni la yónent nga wéet di kon wastakbarta nga rëylu wa kunta nga bokk minal kaafirina ci kéefése delluwaat addina munta am li ñu dégg ci aaya boobu mooy yàlla dafay leeral ngëneelu yàlla ak yërmandeem ci jaamam ñi ci nangu gi muy nangu tuubab jaam bi bu fekkee jaam bi tuub na ak nu bàkkaar ba mën a toll loolu danañ ko dégg ci aaya boobu danañ dégg ci aaya bi woote bi si nga xam ne sunu borom mu ngi koy xoo ay jaamam yi am bàkkaar ñu war a tuub dellu ci moom te yaa ngi koy dégg ci yaa ayyuhal lazina amanu yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim danañ dégg ci aaya bi war gu ñu war a gaawee tuub balaa mbugal di ñëw moo xam mbugalam àddina wala boog dee te nit ki bu xasee dee ci bàkkaar yooyu tuub amatu fa danañ déggee ci aaya bi yàlla mu ngi xemem loo jàpp li ñu tuddee azaim ak bàyyi yomb yi waaw maanaam ci islam dafa am lu ñu tuddee al azaim mooy yi nga xam ne dañ caa dogu waaw moo xam lu ñu tuddee ruxsa mooy yi nga xam ne dañ ko def rek pour yombal waaw yow nag nga bañ a dàkk fu mu gën a yombee rek nga ne loolu lay def waaw mu ngi mel ni weeru koor wi ñu nekk booy tukki defal nañ la ruxsa defal nañ la ak yombal nga bañ a woor loolu ruxsa la lan mooy xasima ba mooy nga dogu maanaam mooy nga woor parce que yàlla bi waxee loolu ba noppi def ne waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum waaye nag bu ngeen wooree mooy li gën waaye nag jox naa la autorisation bu la neexee bañ a woor waaw kenn du ne lu tax wooru la am nga ci ndigal te doo ci am bakkaar waaye da ngay compte fan yi saa yu weeru koor bi dee nga fay ko waaye nag yàlla ne loolu dama leen ko jox rek pour autorisation mais nekkul obligation ne damaa war a dagg déedéet du obligation nga ne damaa war a dagg déedéet autorisation buñ la jox am nga droit dagg waaye nag boo xooloon moo gën xoor bi mooy azima ñàkk xoor gi mooy ruxsa waaw fii yàlla daf ñuy xemem loo nga jàpp ci azima yi nga xam ne dañ caa dogu ba ñu jàpp rek fu mu yombee rek nga ne acca foofa la fu mu yombee rek nga ne acca foofa la
wa yawmal qiyaamati bis penci taraa da nga gis allasina ñi nga xam ne kasaboo dañoo weddi alallaahi yàlla da nga gis wujuhuhum seen xarxaram ya muswaddatan di aji lëndëm kuruus bu yowmal qiyaama képp ku weddi woon yàlla sa xarxaram day lëndëm kuruus du leer alaysa fi jahannama xanaa nekku ci jahannama maswan saxukaay lil mutakabbirina ñeexal way rëylu yi kay wa yunajji dana musal allahu yàlla allasina ñi nga xam ne ittaqaw dañoo ragal yàlla aywa dañoo ragal bi ma fasatim ci seen ak texe laa yamasuum du leen laal ak suu ñaawteef wala hum dem ñoom it yahsanuuna ñuy am naqar aywa allahu yàlla xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind bépp mbir wa huwa moom yàlla wakiilun aji wattu la ala kulli shay'in lu ne lahu ñal na ko maqaalidu samawaati mana caabi asamaan wal ardi ak suuf moo ko yor wala si ne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ bi ayaat laay kémtaan yàlla wala ek ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñooma di way perte xul waxal ne atamuroon nii ndax da ngeen may digal afa tamuroon nii ndax da ngeen may digal ahbudu ma jaamu gayrallaahi ku dul yàlla ndax da ngeen may sant ma jaamu keneen ku dul yàlla ayyuhal jaahiluuna yéen way réer ñi aywa afa faa googu ci xayra moom ngay jël boole ko ta'muruun nii afa ta'muruun nii ndax da ngeen may digal a'budu ma jaamu gayrallaahi ku dul yàlla ma fal muqaddam la ndax da ngeen may digal ma jaamu keneen ku dul yàlla ayyuhal jaahiluuna yéen way réer ñi te wala qad uhiya déyees na ilayka ci yow Muhammad wa ilal lasina ak ñi nga xam ne min qablika ñoo la jiitu woon na leen la in asrakta wallahi ndem bokkaale nga yow Muhammad ci nattale te xam naa ne sax doo bokkaale waaye boo ko defoon la yaxbatan na dana yàqu xamalu ko sa jëf wala te koo nannam da nga bokk minal xaasirina ci way perte yi aywa loolu ala fardin la yonent bi du bokkaale waaw moo tax alxitaabu li Muhammad wal muraadu bihi al umma waaw wax ji yonent bi lañ ko adressé waaye nag ñun lañ ci jublu parce que xam nañu yonent bi du bokkaale waaye ci nattale boo ko defoon sa jëf dana yàqu bu ëllëgee da nga perte kon ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo bokkaale sa jëf day yàqu bu ëllëgee da ngay perte loolu la alquran bi ko wax waaye yonent moom du bokkaale waaye nag yàlla dafay jaare la wax ji ci moom alquran dafa bëri loo xam ne bu ko bëggee yoonal ci xeet wi du ko adressé xeet wi mais da koy adressé yonent bi waaw jaaree ko ci moom waaw aaya bi koy gën a firndeel mooy imma yabluxanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin mooy ci suratul Isra yàlla dafay santaane foofu ne yàlla xatte na wala santaane na bu leen jaamu keneen ku dul yàlla bu ngeen ca paree na ngeen rafetal jëmale ko ci seen ñaari waajur boobu wàllu isaana mu ne ima yëpp loxo na benn sa ñaari waajur kenn ci ñoom dana dem ba màggat fekk yow yaa ngi dund nekk mag wala sax ñoom ñaar ñépp nekk mag fekk yaa ngi dund yàlla ne boobaa falaa taqul lahuma uffin bu leen wax cam yàlla bi muy wax ji yonent bi la ko adressé imma yabluxanna indaka kaaf bi ci yonent bi la dellu alkibra ahaduma aw kilahuma mu ne ko fala taqul bul wax yow yonent bi wala tanharuma yëpp yonent bi lay adressé wax ji te xam nañ ne yonent bi aaya bi di wàcce papam ak yaayam kenn dund ba mu naan ko kenn ci ñopp dana bu màggatee fekk yaa ngay dund wala ñoom ñaar ñëpp ñu màggat fekk yaa ngay dund yonent bi amul loolu kon daf koo jaarale ci moom mais ñun lay wax waaw waaw njaboot gi lay waxat mais ci comme moom moo jiite nag mu jaarale ko ci moom kon fii it noonu la bal bàyyi loolu faax bu jaamul allaha yàlla dong wa ku nekkal wala bokkal mina shakirina ci way sant yi jaamul yàlla kese bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant yàlla jaamu yàlla sant yàlla la danañ dégg ci aaya bi lëndëm bu xarxanam yi di lëndëm yowmal qiyaama loolu màndarga la
buy tegtale ak weddi ak biir ci safara waaye xar-xanam bu leer yowmal qiyam mandargaay gëm la mandarga buy tegtale biir ci aljana la dana dégg ci aaya bi ne li bépp mbir mu ngi ci loxol yàlla kon du wér ñuy ko sàkku ci keneen ku dul yàlla moo tax toujours damay wax ne yàlla moom dañ koy ñaan parce que moo yore mais ku dul yàlla moom dañ koy ñaan lool yàlla dañ koy ñaan parce que moo yore boo demee ne ci keneen koo xam du yàlla da nga ko naan ñaanal ma mais bu ko ñaan parce que yoru mais da ko naan dama bëggoon ku ma ñaanal parce que moom it day ñaani rek amaana da nga jàpp ne moo la gën a jege yàlla wala da nga jàpp ne moo la gën a am cër wala da nga jàpp ne te it dañuy wax ne nit lu mën a mooy yàlla du mooy yàlla ci làmmeñ ñu jàmbur te làmmeñ woo mosta mooy bu nga ñaanale day nangu ak yu mel noonu waaw waaye ku dul yàlla moom dee su ko ñaan dañ koy ñaan loo yàlla moom kenn du ko ñaan loo dañ koy ñaan danañ dikk ci aay bi yàlla ngi dénoncé bokkaale ak danger bi ci nekk parce que dafa yàq jëf dañ dikk ci aay bi war gu ñu war a jaamu yàlla ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem ak war gu ñu ko war a sant ci bépp xiwal boo xam ne mu ñu koy jox wa ma qadaru màggaluñ allah yàlla xaqa qadrihi dëggi màggala yàlla ne joxuñ yàlla cëram wal ardu suuf si jami'an lépp xabdatuhu ab ngëbam la ñaagam la xam ngeen ñaag waaw suuf si yàlla daf koy téye ci loxoom da koy ñaag waaw ñi la koy def ci loxoom yawmal qiyaamati bis pénc wa samaawaatu asamaani matwiyaatun moom it lu ñuy leem la bi yaminihi ndey jooram waaw mu leem asamaan si téye ko ci loxo ndey jooram kon foofu da ngay dégg ne yàlla am na loxo ndey joor waaye expliqué naa ko fi démb am na loxo ndeyjoor day ñaag suuf si ñaag asamaan si subhanahu tudd na ak selam wa taala te kawe na xamaa yusrikoona walis liñ koy bokkale ku sa kàttan xàgg foofu suuf si ni mu toll nga téye ko ci sa loxo asamaan si ni mu toll nga téye ko ci sa loxo kooku kàttanam fan la war a toll moom kon yàlla mu ne joxuñ ma sama cër de wa ma qadrullah xaqa qadrihi bu ko defee wa nufiqa des na ëf fi suuri wala ëfees na fi suuri ca bufta ba fa saxiqa dal di saay mooy alko man képp koo xam ne fi samaawaati mu ngi ci asamaan wa man fil ardi ak ñi ne ci suuf ilaa man lu dul koo xam ne saa a neex na allahu yàlla su ma nufiqa topp ñu ëfaat fii ca bufta bam oxraa beneen yoon fa isa am tilay fu mu ñoom xiyaamun way jóg lañ yansuruuna di xool bu njëkk bi moom la ñu tuddee nafqatu sànqi mooy képp ku mu fekkoon ngay dund da ngay dee ba mu des ñi yàlla sette nee na ilaa man sha allah buñ toogee ab diir te diggante bu yàgg lay nekk ñu ëfaat ko képp ku mu fekkoon nga dee nga dekki waaw ci ëf gii nag mooy bu njëkk boobu foofu la iblis di deexee mooy nafqatu sànq waaw waaye iblis mu ngi dund ba léegi loolu wax naa ko démb boo demee ci yenn téere yi ci ila man sha allah yàlla daf ne dañuy ëf bufta ba képp ku nekkoon ci asamaan ak suuf da ngay dee mu ne ba mu des ña neex yàlla ba mu des ñi neex yàlla ñu ne jibril mikail israfil asrail aywa malakul mawti ñooñu mooy ila man sha allah boo demee ci yenn téere loolu la ñuy bind yàlla ne malakul mawti kan moo des mu ne ko man jibril mikail israfil ñu ne yàlla ne ko jëlal bakkanu israfil mu dal di ko jël mu ne ko kan moo des mu ne ko man jibril mikail mu ne ko jëlal bakkanu mikail mu dal di ko jël mu ne ko kan moo des mu ne ko man ak jibril
mu ne ko jëlal bakkanu Jibril mu jël bakkanu Jibril ñu ne Israfil malakul mawti bi mu defee loolu ñu ne dafa daanu ci suuf di pat pati comme gunóor boo xam ne dañ ko dëggate ba donc yo commencé di ruus noonu nga xam ne mënatul naaw ni mooy def ci suuf ñu ne noonu la malakul mawti doon def ñu ne yàlla ne ko malakul mawti mu ne ko kan moo des mu ne ko man sa jaam bii dee si maa fi des ñu ne yàlla ne ko malakul mawti la budda minal mawti il faut nga dee foofu nag la malakul mawti dee ñu ne li koy rey mooy yàlla def ko ne mutt mu nekk benn impératif ci fi'lu maata mut deexal mu dee loolu koy rey moom waaw loolu mooy ila man sha allah boo dem ci yenn téere yi noonu lañ koy nit ku ci am lu mel ni xasiyatu saawi ala jalaalayni nga demee nga liir ko kon ki mujj rek kooku ki mujj dee mooy malakul mawti bi nga xam ne moom moo doon jël roxo yi mooy mujj dee moom nag lan moo koy rey mooy yàlla moo ko daan deexal mu dee moom loolu koy rey parce que moom kenn moo fi nekk léegi su ma nu fi ko topp ñu ëffee fii ci bufte ba uxraa beneen yoon fa isaa amtalahum ñoom qiyaamun way jog lañ yansurun di xool mooy nafq bi nga xam ne bu ñu ko defee foofu la ñuy nekkee diggante bu la yàgg lay nekk wa asraqati leer al ardu suuf si bi noori rabbiha ci leeru borom bi yàlla war a xàtte si nag dañuy toog ba mu yàgg nañu gis lumière affaire bi leer naññ ñu ne lu xew ñu ne yàlla ay ñëw ñu gis malaaka yaa ngi commencé teg téere yi nag ak balance yi di préparer ñëwaayu yàlla wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa wudi'a tegeef alkitaabu téere yi ñu indi téere yi téere jëf yi wa ji a indef bi nabiyyiina yonent yi ñëw wa soxadaa ak woy seede yi aywa waaw yonent yëpp la ñu dal di indi woy seede yi mooy ñan mooy Muhammad ak aw xeetam Muhammad mooy seede aw xeetam yi ñooy seede yeneen xeet yi wa kasalika jaxalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna rasulu aleykum shahida yonent bi ñëw xeetam bi ñëw yeneen xeet yi ñëw waqut yaxaateef baynahum seen diggante ñu dal di àtte bil xaq ci dëgg waxum ñoom laa yuslamoon a deesu leen tooñ duñ yokkal kenn sa bakkaar duñ wàññil kenn sa tiyaab wa wufiyat mataleef kullu nafsin bépp bakkan maa amilat lam jëfoon bakkan mu nekk la nga jëfoon ñu matala la ko wa huwa moom yàlla a'lamu aji xam la bi maa yafaluuna lañ def kenn ku nekk xam na la nga def lan la li ñu déggee ci aay bi mooy màggaayu yàlla dafay dàquwante ak ñu war ko bokkaale yàlla rëy na rëy koo xam ne jombee na ñuy ko bokkaale keneen dinañ déggee ci aay bi màndu bu yàlla màndu ci xatteem diggante jaamam yi waaye dinañ dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nangu gu muy nangu seede yeneen xeet yi nga xam ne moo ko jiitu woon yal na yàlla def ñun dégg topp yal na yàlla def ñun dégg topp إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا